ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf kanaara gu màggat ngundoom jegee day pellal di dem Macky Sall su pellalul jamono ji ci moom la enquête dina kay nañu léegi pouvoir yépp mi ngi mu tëye ci loxom loi bi jëm ci état d'urgence ak état de siège ci réew mi coppite yi ñu ci indi député yi woote nañu ko démb ci assemblée nationale waaye nag ci kaw coow lu bari Abdoul Mbaye di ñu wax ci xët mu njëkk journal enquête ne Macky Sall ak ni mu delloo ginnaaw démocratie bu Sénégal ci dictature ci la ñu jëm la sene kay nañu Macky Sall jamono ji mooy buur mooy bummi loi bi ñu ko wooteel démb ci assemblée nationale da koo jox doole judul jeex bi ci njëkk moo di léegi Macky Sall heure bu ko neexee mën naa te couvre-feu ci réew mi te du jar muy jaare ci état d'urgence Vox Populi bindal ñu ne Macky Sall gën naa amaat doole ci réew mi La Tribune ne ko majorité mécanique am ba ci assemblée nationale ñoo ko may ci jamono ji nga xam ne ministre intérieur di Antoine Félix Diome mi ngi rafetlu ni mbir yi demee journal bi nee nañu kuréel yi xeex ak yelleefu doomu aadama ñu ci mel ne waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme waa RADDHO ba ci Amnesty ñoom li ñu jàpp moo di Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo forcé ba jàllale loi ba démb ci assemblée nationale jaay ca doole Le Quotidien nañu doole doxul jàmm te xaayaan ku dégg séeréer waaw jë tëj na wax ja ne député yi ëpp ci assemblée nationale wéy la ñu woote ba adopté nañu loi bi wax ci wàllu état d'urgence journal Sud Quotidien moom it xëy di wax ci wàllu wi xamal ñu ne assemblée nationale sañ-sañ ak dayoog mën-mën gi mu amoon ci wàllu état d'urgence rungi na lépp ba ràng ko Macky Sall ba léegi ngir muy doxal ay état d'urgence ay état de siège ba ci couvre-feu soxlaatu ci ndigalul assemblée nationale lii Quotidien nañu moom kay assemblée bi dafa summee ko wàññi dooleem jox ko Macky Sall maître Assane Dioma Ndiaye bu Ligue sénégalaise des droits de l'homme ak Seydi Gassama bu Amnesty lii Quotidien nee nañu ñoom li ñuy ragal ba tax ñu tëgg seen gémmiñ di yëglu moo di li am démb ci assemblée nationale dugal réewum Sénégal ci guuta Walf Quotidien gis ne kii di Macky Sall ak doole ju bari ji mu amoon ci réew mi yëf yi dafa gën a yokk loi bi ko yokk doole jàllale nañu ko démb par la force ci assemblée nationale loi boobee ñuy wax ba mu waral coow leen bambuli ci réew mi la ca nekk dëgg-dëgg Soleil national xëy na dañu ko wax L'Observateur nañu loi ba jàll na démb waaye ngeew ma ngay desindoo xambin ba léegi ni député yi fara ci opposition bi mujj ku jëg politique gi nee nañu duñu bàyyi loi bi muy jàlle noone ca conseil constitutionnel la ñu jëm ak moom ndax loi bi amul bopp amul genn honorable député Cheikh Abdou Mbacké Dolly ne ñu fukki député ak juróom-ñaar la ñu soxla ngir mën a attaqué loi bi ca conseil constitutionnel am nañu fukk ak benn te ñoo ngi yaakaar ne waa Parti démocratique Sénégal dinañu ñëw jàpp ci combat bi ndax ñoom it ànduñu ci loi bi journalisé ko mel ne ku naan ko boo ci yaakaaree waa Parti démocratique Sénégal dóor nga soloxu ci ëkk ndax ñoom nee nañu duñu dugg ci caaxaan ba ñu naan ñoo ngi jàppale ay wutkati bës journal bi nañu te nag bu ci waa Parti démocratique Sénégal jàppul dana jafe ñu matal fukki député ak juróom benn ñuy soxla ndax non inscrits ci assemblée nationale juróom-ñeent lañu te député yu ci mel ne Aïda Mbodj Oulimata Guiro ak Mariam Soda Ndiaye ñoom wéy lañu woote waa diaspora bi ndax du dañoo suur Macky Sall laaj la buy sampe ci xët mu njëkk journal La Témoin li waral laaj bi moo di Ousmane Sonko njiital Pastef ak nemmeeku tour bi muy def ak ni ko ci waa diaspora bi jàppale ci ndajalem xaalis bi moo tax Le Témoin di laaj ndax waa diaspora bi jëlante wuñu ak Ousmane Sonko ñu jëli journal Source A Omar Boun Khattab Sylla directeur général bu Dakar Dem Dikk kàdduy tuuma yi mu gàlloon ci ndoddal maître Moussa Diop jëm ci yorenu bon ak i bor yu mu bàyyi ca kër ga yéenekaay bi nee nañu tontu du forox maître Moussa Diop ancien directeur général bu Dakar Dem Dikk nee na dafay conférence de presse tey ji ngir tontu Omar Boun Khattab Sylla maître Moussa Diop nar na ko yàq musiba ak mbelengaan nar na koo sulil ba sulil ko woto bi ñu ko jox mu di véhicule de fonction bi mu yor ñaata lay jar li amutum njëkk mooy mbaax gu rëy ak baax yu rëy yi Youssou Ndour waxal président Macky Sall L'Observateur moom la xëy ci xëtamu njëkk ubbil yéenekaay bi ndaje mi ñu naan One Planet Summit démb la ñu doon amal ñeenteelu édition bi vision conférence la woon ci njiital président bu réewum France di Emmanuel Macron ci teewaayu kilifa yu mag ci àdduna bi ndaje moomee yéenekaay bi nee nañu ca la ñu invité woon Youssou Ndour moom Youssou Ndour L'Obs nee nañu ba muy wax sàkku na ci réew yi tugal yi am doole ñu jàppale Afrique te li ciy njëkk nag moo di bor yi nga xam ne Afrique amal ne ko réewi tubaab bi ñu baal leen ko ni ko président Macky Sall yàggee sàkku ndax ñor gumu ko ñor